sëriñ bu mag bi ci moom la bàyyikoo ca moom la dellu. ci moom la bàyyikoo mooy ne génnut sëriñ bi ci genn wàll ci wàllu cosaanam, mooy waajuram wu góor waaye itam mooy waajuram wu jigéen itam, kon génn ko ci genn wàll. kon bu nekkee ku yéeme ci wàllu jikko ak wàllu pas-pas ak wàllu jëf du jaaxal kenn. ni mu delloowaat ci moom it mooy ginnaaw bi mu bokkee ci sëriñ bee ko defaral boppam, moo ko yaral boppam, moo taxawu ab yaram, lam ca deflu moo ko ca deflu, la ca desit moo ko ca defal boppam ba mu mel ni nga xam ne noonu la bëgg ku ne mel. te ku ne xam ne yarub sëriñ bi ku bokkut ak moom dara sax ci wàllu askan, bu ko sëriñ bi yaree rek day daal nekk ku ñu tëgg defar ko ba mu nekk kimtaanu jamono. kon ki boole bàyyi ko ci sëriñ bi ba noppi sëriñ bi fàggul ko wàccaayam, kooka dana yéeme ci wàllu mat ak wàllu baax ak wàllu nekk royukaay ci nit ku bëgg a nekk ku mat. li ci ëpp solo nag mooy moom mii daal nit la woon koo xam ne yàlla ak sëriñ Tuubaa dañ koo dimbale mu gane àdduna ci bis bu tedd bii di bis bi nga xam ne mooy laylatul isra'i wal mi'raj. yàlla fonk guddi gi lool ndax li lislaam am muy bopp bi ci guddi gi la wàcc. asalaatu imaadu diin ku ne dégg na ko, julli mooy kenoog diine, ci guddi gi nag la wàcc. ci la yonent bi ak xuboodiyatu mat sëkk ba yàlla reñaane ko. moo tax yàlla ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu li nuriyahu min ayatina. ci guddi gi la amee, kon xuboodiyatu yonent bi ci guddi gi la matee. moo tax sëñ bi mu ngi koy wax ci masaalik mu ne wasfan yartaxi, mu ne xuboodiyatu aw melo la woo xam ne des na ci yéege ci yàlla, ndax yonent bi ak xuboodiyatu matee ci la ko yàlla reñaane. moom moo am daraje reñaan, waaye nag ak yéeg ci yàlla it ku sag xuboodiyatu mat ku ne sag yéeg da nga yéeg ne yéeg nga ci yàlla. yàlla may ko taw feexi mu bi sëriñ bi demee ba gis dëkk bi moom mu ganee ci laylatul israi wal mi'raj gi nga xam ne ci lañ gis dëkk bi. ndax sëñ bi Seex Muhammadul Mustafa feeñee moo tolloog sëñ bi di gis dëkk bi ni ci xalwatu joo nga xam ne ci la gisee dëkk bi. bi ñu àggee ci Seex Muhammadul Fadil juróom-benneelu weer boobu nag ci la sëñ bi toll ci di sañ ci dëkk bi. waaye booba nag jaboot gaa ngi ci Daaru Salaam. yàlla def Seex Muhammadul Fadil gane àdduna te fekk sëriñ bi def naa ne ci wax ishaaraat yu baree bari njëkk ak feeñam. ku demee ne sëñ Daam Abdourahmaan Lo fekk na sëñ bi junjunuk ko ab diir te feeñagut. noonu la mbiram demee. ngir ñu xam nag kon xam-xamam ak yaram, xam-xamam ak waajtaayam, kon sëriñ bee ko moo ko léppal. wax nañ ne ki joxe turam mooy sëriñ bu soobee waajuru soxna Awa Buso mooy ki ko jox aw turam. sëriñ bi nekk na ko tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tuddee ko Muhammad al Fadil. léegi nag bi mu gënee àdduna yàlla may ko di ngeen niñ ko nettalee, yàlla may ko mu doon sëriñ bi bëgg ci lool. dégg nga niñ koy nettalee ci taarix ne bis boobu sax sëñ bi dane nañ ko waral, te boobu ci la gënee àdduna. léegi maanaam ndax war lañ ko mën a tuddee, ndax mooy tàmbaleegut daal jëfandikoo. waaw loolu la ñuy tudde ci ndax asaw moo at imsaaku ani tahaami rek wa anil muftiraat.
kon loolu ci noonu la sëñ bi santaane ci moom nag mu yàlla dimbali ko mu daal di dajeeg loolu ci waxtu wi sëñ bi sañ ci Tuubaa rek. kooku nag man li ma jëkk a dégg ci moom dafa sant naa yàlla lool de gën a ñëpp sant na ma ko it waaw alhamdulilah li ma ko sant nag mooy bind gi ma bind def ma may doomu aadama de ab jaamam di buur boole ma ci diini lislaam boole ma ci tariixa sëñ Bamba daje gii ma daje sëñ Bamba jamono te nangul ko jox ko sama bopp mu nangu ko loolu ci laa sant yàlla cant yàlla goo xam ne ku cantu jaam mosa jëm ci diggam borom fa la sama goog googee tàmbali man te yëmul fenn ngir daje gii ma daje sëñ Bamba jamono ba mën koo liggéey kooku moom foofu la newoon sëñ Tuubaa di baayam tudd ko daje gi mu dajee nangoo moom te nangoo doonu taalibe moom loolu la sant kon kooku moom foofu la newoon. léegi bi mu ñëwee ba agsi Tuuba am na lu bari ay garab yoo xam ne sëñ bi da ko jëmbat lu ci dëkk bi ni kii de bu màggee ay alaaji dana bari ci sama dëkk bi ci waxtooy la ko sëñ bi wax ci lu wér nga ne kon noonu sëñ Fall doon ajalee nit ñi ak ni mu doon defee ci bis boobee la ko sëñ bi tàmbalee ji am na yum jëmbat lu ci dëkk bi yoo xam ne bis ci biir ay bis yooyu la ne sama gan gi bu màggee ay alxaaji dana bari ci sama dëkk bi kon nag foofu la mbiram tàmbalee. fii ngeen di gis moom moo di Darou Salaam di dëkk bi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko sancoon ci 1884 ginnaaw bi nga xamee ne kër gu mag gi mi ngi nekkoon ci Mbàkke Bawol sëriñ bi dongo yi tàmbali bari lool ci keppaar gi nga xam ne moom mooy daara ji mu bëgg leen a rawale ak musal leen ci lépp loo xam ne moo aji ci xumbu ngir mën a liggéey ab liggéeyam bi mu bëgg ci ñoom mu sancoon Darou Salaam gii nag fi la Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Amadou Fadal gane àdduna kon fii mooy fi nga xam ne fi la sëriñ Fallu gane àdduna fonkoon ko lool ba bisu bi nga xam ne mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab bu masaan ñëw sëriñ Fallu daana fi ñëw di fàttaliku bis bi nga xamee ne fi la feeñe woon ci dëkk bu tedd bii sëriñ Touba rafaatale woon maam Cheikh Anta borom Darou Salaam. yàlla dimbale ko moog magam Cheikh Mouhamadul Moustapha sëriñ bi dalal leen ci Touba boobu sëñ bi ngi Daaru Xuddoos di génn leen rek di leen Daaru Rahman garab gu dimb googee fa la leen dalale alxuraan boole na ne nag sëñ Daam Abdourahman Lo mu jàngal leen alxuraan jàngin wu rafet waaw mooy dimb ko ci ko sëñ Saaliw waaw foofu leen sëñ bi dalale sëñ Omar Mbàkke it ci la moo leen ñetteeloon sëñ Omar Mbàkke gëlal ngeen dégg naa ci lammi ñeente man sëñ Bamba de ñun ñoo ñuy bokkoon daara ju ji man mii sëñ Modou Saa sëñ Omar Mbàkke gëlal ngal noonu day ko ne bii nen na ko ci ñaar fukki kaamil juróom-ñett yu ma xam yoo xam ne teg nañ ko ci loxoom gannaaw ba nag yaakaar ne di rocc ko def nangam ba di ci wut ay di daal leer na moom ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett ko ne bi nen na bi nga xamee ne si nag sëriñ bi ñëw na booba sëñ bi nag teguñ ci ab diir mu daal dem Jolof waaye loolu lépp ñoo moom a ànd ci Jolof it ñun ñeent boole nañu bu nu woo jox nu kaamil ne bisimilah yéen a koy bokk nu dem bokk ko ba mu àgg bu nu liggéey fekk na dagal na nu këyit natt wax na bëgg ban koy joxe mu nu jébal bi ba mu ñeent fukki kaamil bi nan man sëñ Fall naan man sëñ Moussa sëñ Mbacke Gerongal sëñ Samba Suma ñeent fukki kaamil yi nag ñi ngi fi benn kaamil rëndu fi moom dañ koo denc mi ngi fi boo koy son tey mel ne daa yees ne ñeent fukki kaamil yooyu bind nañ ko ba mu jeex bis bu ne bu jant bi soo ma woon nu dik mu tibb loxoom ci baraayu daaw jox na ne loolu fi ne nu yóbbu ko yaa xam noo koy def boo léegi mu tibb ba ci loxo yi pepp mu suuna mu wow boo léegi mu tibb loxoom ba mu fees jël ak daakaane ñetti bar ci loxo yi ñeent fukki kaamil yooyu loolu lañ ko bindee parce que bar ci loxo yi cere suuna joj daaw wow bar ci loxo yi peppum suuna bar ci loxo yi daakaane yeneen yett yi leen daay timis gu ne nu dikk mu joxoon ko ne mu ngoo ba lëgëti daan ko reylu gàtt sax moo xam ne moom koy reyloo mun feesee ba àggal fam leen yére yi biir yi ci nga yi ñu jox ko naar yi
bu ñu demee ba defe ne yooyee leen ko war a jëfandikoo di kër yi mu waanu ma di ko ñu dikk yooyee nañ ko jox ñooñu ñaanal ñooñu pour ñu leen jox loole te yéen ngeen raxasu ba set wecc te bañ caa laal dara lépp lu ma jege ku ko ci jege ci yéen bis boo wéetee duutu yomb de na ngeen di sori mboole mii ma jege na ngeen koy sori ngeen asaabal xabreeg asaabal faqari nag moom dox naa moom dox naa seen digg ak loolu moom dutuñ ci am dara te ko fi jógee di looloo fande de mukk loolu lekk lu naqari waaw moom te du am fu mu yem it waaw loolu laa leen defal moo tax boo déggee suñu fal di nettali histoire lu ñu ne ci sama kanam lay wax boo déggee loo band bi ñu nettalee taarix bi ñëw ak gan ñi ñëw ak yëpp ci kanamam la bi sëñ bi dem ci géej gi nag boole leen ak maam Cerno waaye nag mu boole leen ci alxuraan ci sëñ Daam Abdurahmaan Lo mu jàngal leen alxuraan bañ mokkal ko mokkal bu rafet yàlla may leen tawféex ñu bind te sëñ bi ñëwagut ci jógeegut ci géej gi kon xam nga njàng mi gaaw na te mel na ni mu war a mel yàlla tawféexal na leen loolu ñu daal leen booleeg maam Cerno mu daal leen tàmbaleel xam-xam ñu jànge ko nañ ko war a jànge ba jeexal téere yëpp ba àgg fala iskala ci xalil ku ne sab xam-xam rafet lool ku ci ne it nga jàng way ba man ko lool bi nga xamee ne si nag loolu am na nag mu daal di continuer ne ci Maam Mor Jaara mooy jàngaat na ci moom dara fa la nekk Cheikh Moussa moom continuer na ci maam Thierno ba sëñ bi ñu bisi ci géej gi waaye fekk na boobu nag ñu jàng ba àgg xalil ba jeexal ba noppi waaye nag waxtu wu ne rek léeg-léeg sëñ bi ne leen na ngeen jàngaan nangam ak nangam sëñ bi daanaka daawut nangu seen xam-xam yem fenn même ginnaaw bu mu jógee ci géej gi sax ba ñëw Jolof sax jàngalawaat na leen nangam nag sëñ Madu Lamin Gay waaw kon xam nga moom xam na ne xam-xam du doy xam-xam it du wees waxtu wu ne foofu ngeen di jàkkaar loolu moo di ndaam Daaru Alimul Xabiir ñu gën koo xam ci ndaam muy daara ji nga xam ne sëriñ Ndaam Abdourahman Lo la ko sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daare woon ngir mu nekk fi koo xam ne daf ko féete woon ci njaboot gi ci jàngaleen alxuraanul karim yar leen def seen i jikko ñu nekk jikkooy alxuraanul karim mbooloo ci njabootu sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak ci mag ñu baax ñi foofu la ñu jàngee mu bokk ci ñi fi gën a fés Cheikh Mamadou Moustapha radiyallaahu anhu ak jàmbaar ji di Cheikh Mamadou Fadal borom màggalu Kazu Rajab bi nga xam ne ci la ñu nekk foofu ngeen di jàkkaar loolu fa la jànge alxuraanul karim ci jàng bu gaaw mokkal ko mokkalin wu rafet ak magam ji baax yi Cheikh Moustapha al Karim ak sëriñ ma roqe bu so kon foofu mooy ballukaayu alxuraanul karim ci jamono Cheikhul Xadim ba jamono ji ñu nekk li nga xaye moom laa gënoon a xam ci mu gën koo ñor goo xaay gi ñëpp xam nañ ko ba xam naa ne fu mu xàgg loolaa ko fa xàggale loola mooy bëgg sëy bi te bëggub taalibe ak taalibe la bëgg yin woo xam ne wii yéemu ci ak kenn ku ne yaa ko cay roy waaye moom yéesut fenn loolu daal moom bokk na ci li nga xaye xam nañ ko ci moom bu wéré wér ndax loola mën naa am ay firnde boo xaye bi mën na caa daal di feeñ fa saasa Sëriñ Fallu soo buggee laajte te dem murit mbaa nga jaaxle tey doomu aadama di lay jaaxal ci yoonu murit nga ñëw di ko laaj di ko laajte ba agsi ci Sëriñ Fallu buñ la référé rek di nga am ay gis-gis jikko jo it bàyyi jeexit joo xam ne tax na ni ko nit ñi nga xam ne ñu ëpp ci génération yi nga xam ne bi mu fiy jógee juddooguñu ñi ci ëpp ni ñu ko soppee ak ni ñu ko gëmee ak ni ñu jàppee ci moom loola xamuñ ci sax lu leen ko def loo ndax xamuñ ci moom lu tax ñu war koo def waaye xëy na jikkoom ju rafet ja ak melokaanam wa loola bokk na ci jeexit li tax lu mel noonu am. ak taalibe bi nag moom muy su ko cee jot moom doog nga mas di bëgg-bëggam sëñ bi rek la bëgg àgg na ci sax du daanaka tut sëñ bi borom baraag bi lay wax ak sunu yaakaar ji rek
loolu daanaka tur bi sax daw ci jaar ngir bëgg ko ak doy loo ko loola nag war naa doon ci nun roy téef boo xam ne bi saa su ne nu di ci xëy di ci gont lu mu liggéey du ko mos ci dugub ak gerte lépp sëñ Tuubaa lañ ko yët fas wuñ ko am jox lu mu ko defar boppam war ko di tugg ci réew mi taw loolu da koy defar maanaam sëñ Tuubaa di mu dikkut warutu faset waaye lu mu am moom la koy jox du tudde doo am kenn te du sëñ Tuubaa koy wax xanaa sëñ Modou Moussa Dieng rek mi nga xam ne sëñ Modou Moussa moom sëñ Fall da cee amul saako moom la def muy sëñ Tuubaa ci ak nekkam itam sama mag ju baax ji rek ci moom laa ko mos a déggee ci moom laa ko gëj a léegi ni la may noonu ak taalibe bi sëñ Tuubaa yëpp itam ndax moom danaa wax ne képp ku joteeg sëñ Tuubaa dara comme mën a doon waa wut si ma la tax du ma xam sa ayib sa jëmmi baay rek laa lay xool digg ak sëñ Tuubaa moom laa lay jàppe yi du tooñ du fayu lu ma mbokk ko ñëpp jàng baraw ñëpp daq naa fi la ñëpp daq joxe ñëpp Ndindi di dëkk bi nga xam ne Serigne Falilou radiyallahu anhu mi ngi ko sancoon ci ndigalul Serigne Touba waajuram wa wasilaam wa sëriñam ba soppem ba ci atum 1913 Ndindi di dëkk boo xam ne Serigne Touba daf ko joxoon Serigne Falilou ndigal ne ko sanc ko ca ànd ak mag ñi nga xam ne ñoo lay jàppale ci wàllu liggéey bi nga xam ne moom moo di liggéeyu jàng ak jàngale ak yare ak defar jikkoy nit ñi Serigne Falilou nekkoon Ndindi ba diirub Serigne Touba bi mu fi nekkee bi Serigne ku baax ki ñëwee ci fii nga xam ne moom moo di dëkk bu sell bi Serigne Falilou wéy nekk foofu bala ko Serigne Touba dëloon na ko bu jumaa ji àggee nga di fa jógee di julli si jumaa ji mu rafetoon jot lool ci nekkoon jumaa ji dana àgg fii la Serigne Falilou daan jógee alxames la fi daan ñëw fanaan fii xëye fi aljuma dem julli ji Touba ba ni ko borom bi subhanahu wa taala wooye muy ji ko lim bàyyi ci jeexit ci àdduna ñi ko fekkewut te di ko dégg man cee teg loxo mbaa ñu man cee teg bët ànd ak bi mu fi jógee ak léegi ëpp na ñeent fukki at waaye ay jëfam mi ngi fi. Sëriñ Touba da leen a mas a woo ci 1925 ci njaareem sëñ Modou Moustapha ak moom sëñ Fallou ak mboolem kilifa yu mag yi ci yoon wi xamal leen ni jot naa ndigal lu bàyyi ko ci sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ma def ca Touba jumaay joo xam ne ji day tontu ci sow ñaari jumaa yenn ca penku di jumaay Makka ak Madina jox naa leen ci ndigal nag na ngeen ko def te na ngeen ci góorgóorlu lool ndax jumaay la yoo xam ne doonu ma ci dara man mi leen ko sant yéen ñi ma ko sant doonu leen ci dara yàlla ak yonent bee ko moom kenn mënta tee nag mu am te bu ngeen demoon ba sàggane ko ba naat koo bañ a def it yàlla dina yebal ci suuf ay mbindéef yi ko def. bon yàlla dimbalee ko nag ba lii Serigne Touba liggéey bi nga xam ne moom la leen Serigne Touba boole woon digal moo ko sëñ Modou Moustapha ak maam Thierno def ko ci muy njiit mu yebal leen muy liggéey bi jumaa ji ginnaaw bi sëñ Fallou nee na dama bindu leetar yónnee ko soxna Aminta Bousso ne ko joxal ma ko sëriñ bi mu jox ko sëñ bi nee na sëñ bi jàng ko ba noppi nee na ne ko boo demee nee ko lim ma doon laaj te di ko bëgg ne ko mi ngi mel ne ku soxla woon ku bëggoon a dem te yoon ay dégg na ci ñu dindil la dégg ya dindil la tilim yi ci newoon ne la yoon waa ngoog léegi ne ko liggéey jumaa ji sa yabal naa ko ci ku ñëw na ko ci fekk ku dem na ko ci bàyyi. bi loolu amee nag sëñ Modou Moustapha jot ndigal ci tàmbali jumaa ji moom mi sëñ Fallou sëñ Touba defal ko ci tawfeex ju rëy rëy ndax booba ñu ngi xalaat ana fu ñu war a jële doj yoo xam ni moo war a tabax jumaa ji te booba carrière yi ñu fi xam yëpp ma nga ci wetu sow ca Ndakaaru ci wetu sow ci sow te ñoo xam ni di fa jële ay doj di ko indi fii te booba ay yoon amut tali amut ndax tali bu booba aggul fenn kooku dana joxaloon nit ñi lool waaye Sëriñ Tuubaa dimbalee ko ci bàyyi Sëriñ Ndaw ab taalibeem bu dëkk fee ca ndokk xëy suba di doxantu ci ndokk bàgg cib dett weer
boo xam ne bi suuf si da ko fakk ngelaw da ko fakk mu gis mu nekk doj bu xong cur mu daal di koy fexe di fexe ba toj caw doj indi jox ko sëñ Fallu fab doj yónni ko ku baax ci njaarim ñu jox ko tubaab bi ñu xool ko ni bii xeer nag la ñu bëgg xeer woowee moom lañu sëñ Fallu bi ñuy def jumaa moom lañu njëkk a teg ci jumaa ji moo tax sëñ Fallu daan wax ni am na tawfeex lool ndax jumaa ji xeer wi ci jëkk moo ko teg wacca féete ko moo ko teg ndax soloor bi nga xam ne mooy Lamp Fall tey bañ ko liggéeyee ba mu noppi ca njobaxtan la sëñ Fallu fab xeer wa ca jëm ñaan ci ñu teg ko fa ba moo tax mu daan wax ni am naa tawféex ndax maa teg dooj wi ci dëkk teg dooj wi ci mujj. gannaaw Baay Faal yi nga xam ne ñoo baaxoo kaar ba ñoom ñoo fa daa noor ak sëñ Masamba ñoom at mu jotaa bu carrière xasee ubbi fa la ñuy nekk ba carrière jeex ba doj yee ñu roñ ko lépp bu mu ñëw fii. am naa man mbégte su ma la nee jaxasoowuma wax naa lu amut ndax duma contrôler sama bopp duma ko contrôler sama xel demee ci Sëriñ Fallu te it sëriñ bi Senghor chrétien la woon waaye du woon nit koo xam ne wuute nag nit tey ni mu bëggee woon sëñ Fallu ni mu ko defee woon kilifa te doon wut réew mi ne ko yaa ma ko mën a jox waaye Mbàkke soo ma ko joxee loo ma ci sant ma def loo ma tere ma bàyyi sëñ bi ne ko kii santaane na ba noppi jëfa ci des nay dëgg ci yow sëñ Fall wax ko loolu Senghor waat ne ko yaay suma baay yaay suma nijaay yaay suma sëriñ Mbakke loolu dëgg la ci Senghor la moo daan wax ni may Sénégal doxal moo ko doxal lépp lu Sénégal am tey ci teraanga ak ci jàmm ak ci xewal sëñ Fallu loolu mën naa ko wax bu wér te li ci ma ci xam lépp nag mënu ma ko wax waaye loolu wér la. Afrique laa wax Afrique bu ñu amee indépendance ñoom Sëriñ Fallu la ñu may indépendance te Sëriñ Tuubaa ko joxoon Sëriñ Fallu may ko Senghor. ñi fi nekkoon yor réew bi dañ ko xamoon teg ko foo xam ne fii it fu sore la te loolu jëkkiwul ci ñii fi nekk rek di waar réew mi tubaab yi fi newoon ñoo gënoon teg ci kaw ndax xam nañ ni dara mënta dox te am ci lu mu jàmbur loolu ne rek loolu daal di yàqu ba tax na ñoom tool seen bopp lépp lu ñu ma saa bëgg a doxal ci réew mi day njëkk a diisoog moom ba am ci ak jubóom wala bu ci amul jubóom ñoo xam am ci ak tekkam xam ne du ci du meru ci ñu su ko def waxumaa nag ñi nga xam ni ñoo wutu tubaab yi. Madina booba di dëkk bi nga xam ne Serigne Fallou radiyallahu anhu mi ngi ko sancoon ci 1932 di daara joo xam ne mag ñi dafa bokkaloon nekk ñu nekk dafa liggéeyal Serigne Touba radiyallahu anhu mu nekk dëkk boo xam ne moom it bari na lu fa jóge lool jëm ci liggéey jumaa ji ginnaaw bi nga xam ne Serigne Fallou nekk na xalifa
ki nga xam ne moom lañ fa dalal nag moom moo di doomam ji nekk toogaayu Serigne Fallou actuel fii ñu jamono yi nekk muy Serigne Aboul Baraka yàlla na ko yàlla sàmm ci yàggal ab taxawaayam moom mooy ki nga xam ne moom moo nekk féete wi dëkk bii di Madina Mbooba. laka zuuru wa rilwaanu mini wasaayidi raqibun atidun fil jasrati ma yanba. diggam ak lu mel ni li ñuy tuddi ay bokk nag te ñu di ay taalibe it li mu leen di weesu moo dëppoon di leen fekk si ci seeni xew di leen fekk si ci seeni soxla suñu am ku dikk fi moom it mu def la ni boppam ba nga xaye kenn ku ne yaatal na la ci boppam ba nga ñemee ko ngir laabiri la bëgg laa jëriñ rek loolu moom it mu noonu la àndi woon ak bokk yi andi nu xaye yi bu rafet xëy bu ci woon ko am ngént ñi am ngént te nga xaye war na caa taxaw daf cay feeñ waaw dem ci bu dee lu mu ku dikk di ko wax it da lay déglu ba sa wax sotti coleet mu tontu la jalam la war a tontu loolu moom noonu la àndi woon ak bokk yi xëy bu ci kenn woyefalu ci kenn ndax bokk yi dañoo boole woon ci moom di mbokk di taalibe muy ñaari cër waaye yooyu yëpp joxoon nañ ko ba mot sëkk yooyu jikko moom xameef na ko ci moom. dégg naa ci làmmiñam wax ne ma ne lépp loo xam ne daa ko jëf lu mën a doon ndeyjoor bii bëgguma mukk di ko jëf càmmoñ bi yëg ko. dégg naa it ci làmmiñam booba li tax sax doon ko wax jamono yi ñuy jàng bëgg gi mu bëgg sëñ bi taxoon na sëñ Muxtaar Sylla am bis mu ne tey jii daal dama banque dégg nga daal di ne nañ dem ci sëñ bi moo demee daal seet moo koy def daal di bind as këyit daal ci bind ne dafa gént sëñ bi ne ko noonu la sëñ bi jox limu Ali Imran ci laaya di ko jox ko ngir ko waaw ñu jox ko mu xool ko ba mu yàgg mu ne ko tubaarkàlla noonu mu ko waxee noonu mu ko gisee rek ne la koy joxe dañ koy génne jox ko ne ko nag sëñ bi moom sax daf ma ci soññ ci loolu yii ndax mos naa toog ndindi ba mu yàgg koo xaay gi daal saayir sa wanewul ne sax war naa mën a gis sëñ bi ndekete bu yàlla dogal nag mu gis sëñ bi ca njaareem dis ko soxlaa mu ne ko ñëwal fekki sëñ Fallu ca Tuubaa boo demee nga wax ko mu fajal la sa soxla soosé ne ba mu dikkee tasanteeg muy waaj yoonu njaareem mu wax ko daal saayir waaj yi daal tegte li ne sax la ku war a mën a gis sëñ bi la waaye it teewul mu fas ko yéenee faj ne ko nag ban da ngaa fekk ma waaj ba jóg waaye néeg ma fi moo jëllu si rek fajal la ne ba mu demee njaareem ba mu nuyoo sëñ bi mu ne ko ndax ndaw la ma fa yebal si woon gis nga ko mu ne ko doon distaane ndimbal te ma boole ko yow mu ne ko ah waaw gis naa ko de mu ne ko ah waaw mbaa du dees laa mënta nax ci man mu ne ko ah man de yonent bi lu ma ci waay naxee rek ma nangu nee na ci laa jógee nag lu ma waay wax ne sëñ bi rek mu daal di def loolu. am na bis boo xam ne waxtu suba wi ñu daan naan attaaya bi ñu ko naanee attaaya ba noppi Baye Thierno Fall dafa yëkkati loo xam ne ko ah li nga rawee nit ñi bari na waaye nag yii moom da nga cee rawanti wut ak kenn mooy xam ay bi nit ba xam ca loo xam ne borom xamu ko te suturaal ko mën a fayuk tooñ lool te jekk ko ka nga war a fayoo ba na fi jéggal ko xam see nax ba xamee ko noo xam ne kenn xamee ko ni ba fi dem tàbbi ca mu ne ko li nga rawee nit ñi bari na waaye yett yi kenn rawantiwu ci yow te moom kat daa dund maanaam da ko seetlu nii rek daa dund ak moom di ko seetlu te li mu wax mooy makaarimul axlaax te yonent bi alayhi salaatu bu xistu li utammima makaarimal axlaax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla yónni ngir bëgg mot li tedd ngay jikko yu moo tax loolu kon noonu la doon dunde Touba Mérina Serigne Fallou mi ngi ko sanc ci 1948 mu nekkoon ci daara yi nga xamee ne
mbooloo nekkoon nañ fa ginnaaw bi nga xamee ne songaan na liggéeyub jumaa ji ci jamonoy Serigne Modou Moussa bi mu fi jógee 45 1948 ñetti at ginnaaw bi kon ci la Serigne Fallou sanc dëkk bi ngir rek fa séene songu liggéey bi lépp lu fa ñore mu yóbbu ko ci taxawee ko ci liggéey bu am solo boobu muy jumaay Serigne Touba ji radiyallahu anhu. dafa am menn mag moo xam ne dafa dikk ne sëñ Fallou waa dëkk bi dee ma yónni ci yow mu ne ko waa dëkk ban mu ne ko waa dëkk bi Ndindi gi mu ne ko luñ la yónni mu ne ko dañoo wax ne yaa ne maa moom ndox mi soo la neexee mu taw bu la neexul di taw te dëkk boo jëm boo jubee dëkk ba seen sàqee wër dëkk ba mu des sa dëkk bi te nga ne yaa moom ndox mi sëñ bi ne ko néew ma kenn maa moom ndox mi de waaye ki ko moom de lu ma ko ci laaj mi jox ma ko waaye nag jege sil ma tontu la ci lii ngay wax. mu ne ko soo demee neel ña la yónni nañu saxoo sàq mi moo gën a yombam sàq soo demee neel ña la yónni nañu saxoo sàq mi moo gën a yombam sàq waa ji sàq mee yomb nañu sàq mi rek. toog naa fi moom ñetti jotaay yoo xam ne bu ci ne dafa am xorom danoo toog nit ne ko sëriñ bi yow dañ la nga bëgg yaa ko xam ay yàlla na la ko yàlla defal man dañ ne Abdou Dieng Balla Fally bii dem naa fa ne mosuma gis lii Fally lu nag day yow yaa ngi nuy bëgg a jaaxal waaye dama bëgg yàlla na la ko yàlla defal ne ko sëñ bi ne dabal leen na ñëw mu dikk taxaw ma ne ko dégg naa li nga wax waaye dama bëgg nga yëg ni foo mën a jëm yóbbaale fa ne man sama yéene ci bindi fi xatul ñëwul sama yéene ci bindi fi xatul ñëwul loolu la bëgg nga xam ko demal nag dama foo jëm loola moo ko xam waaye waa ji moom li mu waxoon defe na ne amin rek ci war a topp waa nangam waaye loolu lay def maa ngi toog am na yetti kaddu yoo xam ne Serigne Fallou moo ko waxoon ci sol ko ci samay nopp déggandee mu ma ko fenn gu njëkk gi 1945 la bisub altine mu taxaw ci bërëbu Xaadimu Rasuul ci gannaawam dinu fi liggéeyloo ba tisbaar ba mu taxawee nu taxaw ci gannaawam mu daan ne xamal ne kat kii kat mooy adduna sépp moo yor lépp dama bëgg na ngeen maase ci sellal ko te ñoŋal ko te bañ ko yaalee bu ci ñëpp maasee de adduna sépp dana def ay xéewal buñ ko yaalee foyee ko nag adduna sépp dana bekkoor loolu laa leen di bañal. foofu ngeen gis moom moo di Aliya Serigne Fallilou radiyallahu anhu ñu ngi ko sañ ci 1950 di jamono ji nga xam ne ñu ngi ci digg liggéeyu jumaa ji mu nekkoon tool yoo xam ne lu bare ñor na fa jëm ci jumaa ji nekkoon daar yoo xam ne dafa jege woon ñu daan woo dongo yi jamono gi nekk ñu boole liggéeyub tool yi ak liggéeyub jumaa ji saa bu ñu nawetoo ci tool yi bu nooree it saa bu ciment bi tooyee béton bi tooy ñu woo leen ñu nekk ci liggéey bi mu nekk daara joo xam ne it lu bare ñor na fa jëm ci jumaay Serigne Touba ji radiyallahu anhu. mbirum daara yi nag fi ma tàmbalee moom mooy Aliya fekk na nag am na yu ko jiitu lu mel ne que Touba Fall Ñanka Kayal Xaayaan mbépp Madina booba yooyu moom fekkiwuma ko Ñanka it fi la ma fekk waaye booba maa ngi jàngal Xuraan dama ko daal waaye Aliya daal moom ba Touba Bogo fu ci nekk naa fa. nekk borom xam-xam bu ami teg yi nag yar waaye daf caa boole nekk jëfkat nga xam ne fii nu toll nii taarix mën naa nettali ay jëfam maanaam taarix wattu na ay jëf yoo xam ne moo ko fi def yoo xam ne ku xam ne fekkule foon boo dikkee mën nañ ne lii ak lii ak lii moo ko fi def muy lu histoire di wattu lañ ciy njëkk a wax mooy dëkk yi barab yi nga xam ne gor na ko ak dëkk yi mu sanc ngir jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba muy ay béréb yu bari yoo xam ne tey mbooloo nga fa sax di nekk ca la nga xam ne ca lañ leen nekk loolu jëf la yu ñu mën a teg loxo muy dëkk yi mu sanc defal fa mbooloo ñu di fa liggéey ak jaamu yàlla. ñi sëñ Fallou wax ne ku fanaan ci man fanaan naa ci yow junni la ak ñaar téeméer fukk ak ñett
ñooñ la sëñ Fallu wax ne fanaan nañu daara ya nag Murtani 1904 ña fa jëkkoon ci Murtani 904 mooy fukki sëñ Touba joxoon sëñ Fallu maanaa Baye Mbay Sall Baye Mën Jay Binta Baye ma sey Baye naar sey sëriñ ma fari Njaay Baye Cheikh Ndini Njaay sëriñ Mor Bure Jéey mii nga xëy ne moo mooy Alaji Jéey moom it kooku mbiri suru borom ndax jeexit la ci ñoom sëriñ Demba Njéemi Baye Alaji Mbay ak Afe sëriñ Matar Wañ Baye Afe Wañ sëriñ Mor Bure Jéey moom ki sëriñ Matar Penda sëriñ Demba Xaye ñii la sëñ Fallu jëkkoon a am ca Murtani ñu ànd ak sëriñ bi ñu maanaam ñooy tërbiye ñoom ci seen bopp 1904. Touba Bogo di dëkk boo xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko sañcoon moom it goroon ko mu nekkoon gott boo xam ne àll bu lëndëm la woon këriis mu nekkoon foo xam ne Senghor moom moo ko joxoon Serigne Falilou mu nekkoon gott boo xam ne forêt classée la woon ay gaynde ne woon fii ay rab yëpp ne woon fi Serigne Fallou ànd ak ñu gëmoon Serigne Touba bëggoon ko lool di mag ñu ko daroon ànd ak moom ci liggéey bi ñoo ko toj mu nekkoon ci 1962 foofu moo di Touba Bogo. Touba Bogo nag ñaari sanc la bu njëkk ba 62 mujj bi 64 ñeent fukki at ak juróom-ñeent ak ñeent fukki at ak juróom-ñaar mooy ñaari sanc yi foofee nag yàlla dogal na fa laa mujjee liggéeyee waaye bis bi nga xam ne daal ci laa jëkk a ñaxal Sëñ Fallu man mooy bisu talaata ci Aliya maa ngi Mamor Gueye bis bi nga xam ne bi sëñ bi yeewee ci at moomee ñu dikk fii indi ci kër gi dama jàngaloo xasida 1963 ak 53 muy fukki at bis boobee nag njàngum xasida moom nag bisu dibéer laa ko may jàngal fii ci kër gi ba tey di talaata altine talaata gannaaw tisbaar la xew ca la xewee bëgg nit ñi roy ko te xam ne lépp lu ma ne nit ña ne ca moo tax mu laaj Touba Bogo Senghor jox ko Touba Bogo ndax forêt classée la woon waaye Senghor ko jox te boobu jubluwu ci ndax moom aajoom fa joon na ba noppi ñu noppi na liñ koy jox kenn xamul nu mu toll waaye li mu ci jubloo woon mooy xeer nit ñi ci liggéey. waaye sëñ bi ci boppam moom na mu daa liggéeyee sëñ Touba doo nga daa tax muy liggéey lépp lu muy def itam day jabu ci sëñ Touba bu namee mooy sëñ Touba nangam bu namee am ci sëñ Touba nangam noonu la sëñ Fallu daa def daa jabu waaw balaa tàmbali ruuj al talaata buñ ne dañ tàmbali ruuj boo amee benn seeb ba ko ñaareel sëñ bi taxoon ci sewet te loolu du dog ci nawet du dog ba ñu def ko jal muy wur jal bi ba ñu reposé mu doog a toog sëñ Fallu nii la doon béyee de fu ñu mës a ne rek mook dongo yee ko ànd ba mu jeex tàkk du bàyyi dara. mbay ci boppam da ko fonkoon ndax booba mbay fi ni ci loo xam ni moo yor économie réew mi te moom dafa amoon jom ba nga xam ni bëggul kenn koo xam ni kii da ngay taxawaalu wala kenn koo xam ni kii da ngay dem ci liggéeyal kenn te xam ne loolu dara mënu ko may lu liggéey te liggéey bi fi ne mooy mbay moo tax mbay la daan def ndaxtu wu jot waaw bu ma sa toll ci waxtu wi day jël rajo bi booba rajo xew télévision xewagul woote wax ni képp ko ne ci taax yi te def amoo fet lenn la fa tey loo xam ne liggéey bu wér la delloo ci àll ba bay. bokk na ci ay jëfam jumaay Tuubaa ji nga xam ne bokk na ci li gënoon a yital sëriñ bi te mu batale woon ko ne nañ ko ci taxawal loolu mu jëf ci jëf joo xam ne ju kiimaane la muy jumaa joo xam ne ju historique la yoo xam ne mën nañu wax ne ci sowu jant Afrique noire gi ju ni mel toll ni amee ni valeur amaatul loolu jëf la ju histoire mën a seede muy loo xam ne taxawaay bu ràññeeku la ca taxaw. yàlla may ko ci tawfeex ñu tàmbali liggéey bi ba liggéey bi
yàlla dimbalee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbali ko def ci lam ci war a def lépp waaye moom yàlla dimbalee na ko nag mu àgge ci loxoom mu liggéey ko ni ko sëriñ bi bëggee woon ba mu sotti mu julli ko mu jiite koy nit ñi ay yoon te fekk ku ne dégg na sëñ Fallu jumaa ji ne tërës xaddaguñ ci lu bari muy wax ne dana àgg coleet ma jiite ko ay ati at na ko doon waxe noonu la ko nit ñi gisee. moo tax danay wax ni ni jumaay ji mel ak taar bi ak melaw yi ci sayir architecte bi liñ koy gërëme ndax dañ naan moo defar plan yi waaye fekk na ko xam doo gërëm architecte bi sëñ Fallou ngay gërëm ndax architecte bi sëñ Fallou jiitu woon mu topp ci muy liggéey boo xam ne wii sëñ bi da ko liggéey benn par benn bu agsee ci lu mu war def muy ab soror bu ndaw wala bu mag mu def ko bu noppee def beneen bu noppee def beneen noonu la ko liggéey ba mu sotti te lu ci dikk day mel ni mënu woon a ñàkk. ku tabe la woon tabe ci xeeti tabe yëpp nag tabe mooy ko am njariñ rek di jariñ doomu adama ku ko def la woon lool xam nga dëddu àdduna boo ko xasee def rek war ngaa mën a tabe àdduna boo ko bëggul rek mën nga ko joxe soo ko bëggee nag doo ko àttuna jox kenn dëddu gi mu ko dëddu nag moo taxoon mu nekk ku mën a ku tabe ci xeeti tabe yëpp nag. sëñ bi day toog nii ci barag bi arche bi toog ne OG Antoine toog ne ma toog nii fekk na bi ñu daata ñëw ginnaaw sëñ bi xam ne lim bi wax na sëñ Baye Sall mi nga xam ne moo doon trésorier balaa architecte beeg ñëw ak ingénieur bi sëñ bi wax na ba duy nañu ay saakuy xaalis yoo xam ne li ñu soxla lépp def nañ ko ci bi yi gën a mag ci yooyu jamono teg feetu sëriñ bi ci feetu pilaan bi mu toog ci pilaan bi mooy fab takk par takk ci loxol boppam moom sëñ bi teg ci sama loxo mu wàññi mu ba mu jeex ma teg ci loxol architecte bi fekkee moom la ñuy fay wala kii bi ndax architecte bi it moom itam balaa ñëw day def moom itam devis facture honoraire am ndax li ñu ko ci war li ñu koy fay mi ngi aju ci li ñuy fay pourcentage bi mi ngi aju ci li ñuy fay entrepreneur bi fekk moom itam def na devis boo xam ne nangam lii lañ ma ci war a fay boo ko defee ba ma wàññee ba ma teg ci loxol entrepreneur bi wala ma teg ci loxol architecte bi kooka wàññaat moom itam dugal ci saako nii la ñu fay jumaa ji ba mu sol lépp fii ci baraag bi la ko fay. màggal Tuubaa gu mag gii nga xam ne tey histoire maanaam xew-xew la boo xam ne daj na àdduna nga xam ne bu ñëwee ñu yëg ko fépp ci àdduna daañu yëg ne màggal Tuubaa am na dana feeñ ci yëngu nit ñi ci réew yu mën di doon ci àdduna bokk ci li gën a yëkkati yoonu murit gën ko siiwal gën a tax ñu bari bëgg a dañ kumpa luy Tuubaa ak lan mooy yoonu murit te loolu ñu baree bari jaare nañ ci ba dugg ci yoon wi loolu moom mooy ki nga xam ne moo ko woote fii ci Tuubaa loolu lépp day wane ak woyafam ak jàppe bu mu jàppe boppam jëmm ju bokk ci ak bokk ci aw xeet wow lislaam bokk ci itam ab société. di ko sëñ Tuubaa woo sëñ Mor Moussa woo sëñ Mor Rokhaya ne leen dikki leen nag nu waxtaan lii ma yor dama ko yor waaye dama ko joxe ki ma ko jox nag ki ma ko jox loo ku wax ak taali bi ci làmmiñam ba ñëpp dégg mu def ko ci ay jëf ko ci ay cër ba ñëpp gis ko du ma bàyyi kenn du ma màggi kenn du ma najaay kenn li fi ne képp koo xam ne mu si nga ko fi ma yëpp ci yooyu yëpp may doon ma doon ko yëpp ku ko fi wutul jotewul tus ñoom ñëpp ne ko aslaftina fii si saa joxe nañ suñu bopp àdduna àllaaxira wax ko ba jooy mu ngi defal say doom defal ko ñeneen looy defal say bokk defal ko ñeneen waaye looy defal murid saadix moo ca kenn man moo ca kenn ëppale moo ca kenn jiitu def moom mooy murid saadix sëñ bi ne ko defal naa la ko mu ne ko waaye maa ko moom ŋàbb naa ko mu ne ko joxaat naa la ko addiye di sa jàmm faw loolee mu nangul sëñ Tuubaa ca lu jëkk ko waxee noonu moo tax ñëpp nangul loolu di ku nangul sëñ Tuubaa ñëpp nangul la te sëñ Fallu xam na lu mu war a bëgg xam na lu mu war a bañ
lii mu doon nga xam ne li mu am ci ay turandoo gannaawam amu ko woon ci nekkam jigéen joo yor fii mu ne barke sëñ Fallu la jigéen donc la xasaay yi ci ñoom ñëpp boo déggee ba dama leen di wax mënu leen maa boole sëñ Fallu maanaam yi ne xam ngeen àgg na ma ànd na ma moom lu yàgg te duglu leen de waaye nii ngeen def ci sëñ Fallu de keneen ko defoon daal la ci yéen man ko defoon ci keneen xam waaye sëñ Fallu moom nag man te ngeen ma caa fekk taalibe googu gi nga xam ne war na am ci sëriñ bi nag lu mu am ci sëriñ bi rek moo ko may ba tax na moom Cheikh Ibra Fall moo daayira di ko jébal jox ko carnet bi nga xam ne ci lañ def turi ñu ne ci daayira bi day daal di fa xalima ca bopp tur yo mu def ci turam nii lañ ci laa bokk ni luñ ciy joxe ñu ne nanga mu yëkkati ko jox leen ñu fab loolu boole ko liñ koy joxe jox sëñ Abdou Khadir ne laa dégg mu ne dama mas a toog fi moom bis mu toog nee na sëñ bi ne nee na ma ñeewant ko ndax ni ko nit ñi def nee na mu ne yaar rek la ñu fi bàyyee muñ bang yi ak xaj bon yi la ilaha illallah bang nit ñi lu metti metti rek ñu muñ ko ku fi indaale rek bon ñu xaj ko xaj mooy fóot ci wolof kon ab dundam bépp ci loolu la ko doon def màggal gi mujj màggal si fii ci kër Sëñ Afe boobu Sëñ Afe dem na boo Alaaji Moodu ma fi nekk maa ngi moom bokk di ko taxawu waaye boobu sëñ Muntaxa mi gis naa ko ci jotaay bi sëñ Moodu Xari Ñaŋ mi ma nga fam xam nga boobu mañatoo yi daa def disque bi ci kaw mooy door a xew bis bii daa leen bëgg a xamal bu dikkee ma jógee fii dem Daaru Salaam nga ma feeñoon fanaani fa ngir sant sëñ bi ci dikk gi ma dikk jàmm ba mën koo liggéeyal fanaani googee loolu yi waral ma di ko def bu ma ci jógee it bu jógee ma dikk si ci néeg Sëñ Afe bi mooy soxna wa mi nga xam ne ci laa jaare bu mën koo liggéeyal cant googee moom laa fii dikkee dégg nga bis boo gis nag bis bu waay la da ngeen fexe nag yéen bis bii bu dikkatee fu mu leen fekk ngeen sant li ma ci sëñ bi lii daal mooy màggal gi nga xay ma la mujj foofu xam nga xam sëñ Moodu daana fa ñëw ci màggal googu yi teg na ko ci yaar xaw ma yet gannaaw bi xam nga la fi jógee tukki ci réew ma foofu sëñ bi feeñul ko boppam sant ko ci bés boobu ba mu dikkee la ko door a def nii waaye lii moom moom fa mujj moom lii leen wax nee na bis boo gis bis bu waaju baax la kon nag bis bi saa su dikkatee lu ngeen mën ci sant li ma ci sëñ bi ak lu ngeen mën ci bégli ci da ngeen ko def lii nag moo doon sabab si bu dikkee Daaru Salaam ga ma feeñee ba mën a liggéey sëñ bi ndax soxnaa ba mii nga xam ne ci moom laa jaare ba mën a liggéey sëñ bi moom ma dikk fi yeesal fi cant gi waaw loolu mooy tax gi ku mu gis rek ubbil na la boppam yaatal na dënnam mel na ne bu la gisee rek luñ ko mën a wax ci yow buñ ko gisee rek mu ne xam nga lu mu doon wax tey lu ngeen wax ne daana ko wax de waaye tey de mi ngi wax lu baax man te li muy wax lu baax rek moom laa jàpp buñ ko waxee ne ko kii ni mu la daa wax ak ni mu la ni meloon bu njëkk nangam nag man daa xamante ne la mu daa wax xawma ko waaye tey de mi ngi wax lu baax kon nag noonu la ko yàlla melal kon nag yàlla nu yàlla dimbali ñu roy ko ci yaatu dënn yàlla nu yàlla dimbali ñu roy ko ci lewet ndax lewetoon na lewet goo xam ne jéggi na dayoo loolu na yàlla nu yàlla dimbali maanaam moom da li tax may wax ne ñu roy ko Sëñ Fall daa wax ne sëb sëriñ gën la du tee nga roy ko waaw neen lu ngeen soree dayoo boo bëggee jëriñu da nga roy sëb sëriñ waaw kon nag dañ ko war a roy ci lewet ga roy ko ci jaamu yàlla ga roy ko ci fi mu tegoon sëriñ bi roy ko ci bëgg lu baax ndax gis nga bi jumaa ji noppee sax li muy aat ndikuwut da daal liggéey jàkkee Mbàkke Xewar liggéey njàkkee Sëñ Mbàkke Buso continuer nu mel noonu da nga xam ne daara ji dañoo continuer te wutulu ko woon fu mu koy yemale waaw da bëggoon rek lu àgg rek lu daan rek mu daal di continuer jàll ci loolu la kon nag ab dund la am daal bu riis bu fees dell ak njariñ yàlla nu yàlla dimbale bañ dégg ko bañ dégg dund bi dégg gi mooy di ko settantal di ko jeqi di ci waxtaan di ci jéem a roy